وثقت برب الخلق سجد الجود
nation sénégalaise. Ñu am kilifa gënë mel. Ah di la gërëm nak di la sant. Ñi la xamul bu baax parce que Serigne Bass mom dafa doon Serigne ba paré doon Serigne particulier. Mom il a ses spécificités bo xamné la fa jadda. Parce que xam nga so amé kilifa ak Serigne mu xam bopam. Xam plaasam day def la mu war def rek te du ci yok dara te du ci wañi dara mais lu mu war def rek da koy matal dem moy Serigne Bass amna joué na fi rôle yu metti crise bi jëk meek bi mujjé metti ci Sénégal la grosse crise politique su Yalla wesso ak yenente bi ak Serigne Touba Seyd Ma ak Serigne Moustapha mom ni moko jité won ko wax bëggu ci feñ bëggul kenn xam ko mais si on a eu les accords de 2021 c'est grâce à lui ka yalla ba yalla fay ci jël nga rew mi fo xamni wax deug yalla metti won na lool ngay dajé ak ñun di dajé groupe yi tollu won na mais vraiment il a fait preuve de nous comme les représentants des Nations Unies là comment ils font dans les conflits on doko defé ay bouc de maestria et que machallah ka yalla nako yalla jokkon ak yow dal a titeruñu titeru nañu ci liñ la xamé te nga diñu xol def ñu sey talib bëgg xalé yi japp lolu pour l'histoire ñen xamné dans la vie ki day def li mu war def rek te bayyi opinion bi histoire jël li dess ken xamul wone wu ko doxé wu ko waxu mais pour l'histoire il est bon que vous reteniez que rew mi am na ci ay nit yo xamné sa yi ñu waré def dara dañ ko def ba paré delu ci lañ nekk la ke jërëjëf ka ñu di la gërëm di la sant parce que content nañu trop ñu nak dañ ko fonk parce que dafa yor ci koy Serigne mais yor ci koy kilifa yor ci koy wëju que nit ki da ngay yaatu ubbeeku ku nekk nga xejal ko te kenn du sentir ni xatal nga ko wala teg nga ko distance moo tax ñu mel ni man en tout cas tax ko bëgg ko et vraiment di ko roy ci lu bareel tànk yi nag mbàkke tànkuy taalibe la ak tànkuy mbokk yiy dox mbirum àdduna ñëw fii mi ngi ci département bi ngir lii ñu dëgmal ñuy dox fu ne nag di dem waxtaan ak askan wi di dem ziare Serigne Seck kilifa gi kilifa yi lu tax ñuy boole askan wi kilifa yi parce que réew mi suñ ko bëggee defar suñu bëggee mu dal daañu wax ak nit ñi daañu dox jàmm daañu jubat la nit ñi daañu wax nit ñi dëgg daañu ñaawaat ñi ñëwaat ak wax dëgg nit ñi te kenn ku nekk di nangu mooy jël donc seet si leen lool lay jël parce que yéen suñuy kilifa dama naan gaa ñi politiciens yi su neexee ñu ni Serigne si citoyen lañu su naqadee rek ñu fàttaliku ni Serigne jaa ngi malheureusement c' est la vérité donc yàlla leen yàlla saxal ci loolu parce que nag na yàlla di fexe ba ki saa yi leen seet see rek fekk leen fa ngeen nekk ak na ngeen fa nekkee rek ngeen def li ngeen war a def donc moo tax ñuy seeti Serigne si yow nag ma bég trop pour seet si la ngir ni nga fi nga ñu teg ak ni nga ñu jàpp seet si askan ngeen parce que li ñu gëm moom defaraan réew mi du toj lépp du yàq lépp 60 ans d'indépendance am na lu ci baax mais am na luñ ci war corrigé am na luñ ci war bàyyi noonu la ñuy gérer état donc doo jël lépp sànni mais am na ci yu baax loolu mooy dëgg gi am na ci yu baaxul yoo jubanti am na yoo xam ne da nga kaa bàyyi te réew mi toll na foo xam ni yàlla baaxee nañu bàkkee damay wax ni Sénégal ren ak juróomi at yi ñëw mooy Sénégal de tous les possibles yàlla may nañu population bu ndaw gars yi dañ naan jeunesse problème la jeunesse du problème
du handicap atuna jeunesse bi dañu xam seen bëgg bëgg xam seen bop am luñu fuñu bëgg dem am luñuy xaar ci ñun suñ ko défé ñu mel nañu wara mel suñ ko défu ñu mel ni leen neex donc atuna parce que c'est une force de travail et de savoir ñun loolu lañu gëm et ensuite digeen ni c'est la même chose ni gis nga seen bi dëkk bi ñu am or am gaz am jama te mu ñu melni dubai ak qatar deug ya 17 millions d'habitants ci réew mo xamni lepp mën na fi donc loolu ñun motax ñu duggaat ci xéer bi ni ci li ñu yalla may ci expérience ak xam xam ak carte nak bëgg servir nañu ñëw pour que juroomi at yi di ñëw di mëna dello au moins ñu redresser réew mi bo sur tous les plans sur le plan juridique institution ba tej yeek yoyu wañé ko fi xex yeek yoyu wañé ko fi parce que démocratie mëna ñu ko dund te yoyu ñak mais yoon dess na nga am état bo xam nak état la parce que réew mu ndaw buy départ day am un état fort donc dañu considérer bi ci dess nak moy defal nit defal nit jàngale ni santé bi ak yoon defarale mbedd ki ndox mi sa ndox mu ngi am ndox am ndox lu pare nag mu ngi ko jërëjëf réew mu mënul dundal boppam ci juróom benn fukki ate indépendance te yéen ku ci jox too jox la kii nga wane lan nañu war def pays Asie juróomi at la ñuy def autosuffisance alimentaire te ay 100 millions d'habitants la ñuy am dum faire programme mais dum bëgg wax rek yéene ji ñaan pour defaraat damay jël kéro maa ngi bëgg tar maa ngi jéggalu maa ngi damay jël rek ma ni Touba dama gis agglomération Touba li ñu réew tubaab yi ma ne xam nga soo jëlee Dakar wala Touba wala Thiès Kaolack rek da nga naan am nga ville mais sooy def investissement du dara mënul am jëriñ Touba problème ndox muy taala am problème cadre de vie la am problème assainissement la am problème nit ñi am ci lu ñu dunde ak lu ñu jàpp ak dundal nit loolu mën nga ko def ak ndox mi ci Touba li nga ndox mu bon mi ci Touba au user soo ko jëloon rek nga defar canalisation ba dama fekk Touba ci kanam di defar ay canalisation ñu def diamètre 90 cm mën ni ñu ngi yàq parce que dëkku 2 millions ou 3 millions d'habitants soo koy defar da nga koy defar assainissement pour 20 ans donc diamètre bi c'est au moins 2 mètres ñaareel bi Touba bi kenn sànneetul ndox sëriñ bi bi nga ndox mu yàq mii ñuy jël ci kër yi biñ ko yóbbu ba ci biti soo jëloon Touba Diourbel Mbacké nga def ko conurbation defal ko réseau d' assainissement dem ba fële defal benn station de traitement d' eau usée di nga ndox mu salté moom d' abord dëkk kër gi doo dëkk bi sootul tax ndox dootul wala nga mais même ndox moom day tax nit ñi di bay soo ko traité danañ ci bay at mu nekk at mi yëpp dañuy bay ñeent yoon juróomi yoon lañuy rekol dañu yaakaar ni àdduna toll na foo xam ni kenn inventeetu fi dara lu dara beesu fi jël li gën ci ñële am nga ñëw def ko sa dëkk rek fi am donc yooyu mooy yéene yi kii nag sama kilifa la moo tax ma tartaar ci gën en tout cas yéene jooju daal dañ bëgg Mbacké nga ñaanal gannaaw bañ la ñaanalee ba pare yàlla yokk wér yokk kàll yokk sutura si yokk man si nga ñaanal ñu incha allah 25 février bii yàlla def ñu président laa pour ñu liggéeyal réew mi liggéeyal askan yaakaar nañ na ci yaakaar nañ ci suñuy wayju nga defal ñu ko maa ngi jéggalu nag tey moom gudd naa mais dama nekk nit koo xam ne dama ko fonk dama ko respecté mais surtout dama xam intérêt ci lu jëmale dëkk bi kanam sinon mën naa tar wax ko ci domaine yu bëri yoo xam ne war nañu mën defaraat réew mi ci lu gaaw ci lu baax ci lu ñëpp bon jërëjëf Mbacké et je m'excuse. Jërëjëf.
والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سيد أبو بكر من لي نيو سترو برم دكري يالله موم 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 جمعني موم دكري واي موم توبايت kon bu ma ko waxe ci turu mouride yepp la ko te mouride yi moy ñepp kep ku bëgg réew di ko liggéeyal yéene fi jàmm rek mouride ñu ci maana nag laa wax ci maana laa wax kon ci seen tur ñoom ñëpp noonu lay nuyu di nuyu ñi nga ànd suñu maire battali nag suñu maire ak sama mbokki sëriñ si ak ñi nga ànd ñëpp bàyyiwuma kenn di sant bu baax di leen gërëm di bég ci teewaay bi ndax li tax ñu di ci bég mooy di leen ñu jàngal mooy Sénégal ak kër doomu la kër kër bu ñu koy wax nag néeg ay néega tax waaye ndaan mi fooy-fooy ak miir bu dara néewut tax ñuy wax kër ñu koy wax bu ñu koy wax néeg yaa tax li ñu jàngal mooy di Sénégal ak kër la néeg yi fi ne kenn benn néeg bu nekk daa am ñu fa dëkk ñu fa dëkk ñu ne xëy na mën nañoo bañ a bokk métier ci nekk li ci nekk li ci nekk la bu ñu xëyee kenn ku nekk la lay sonal bi ne taxaju mooy lu dundal kër gi kon noonu loolu lañ jàppee réew kon munuñu jàppe leen ñu ñu amul néeg ci kër gi jàpp seenu liggéey ñuy dundal kër gi kon mën leen lu jàppe leen ñu suñ bopp ku ci yaafus nag bàyyi ñu xam ne li nekk lu nekku ci yow lu nekk ren la ko wax ndax ñun ñëpp lay lor yéen nag loolu dalu li te lii firnde la ci kon maa ngi bég bu baax ci teew gi lii du suñ daje bu njëkk du suñ gise bu suñ gise bu njëkk ñi ñu yàlla boole sax du ma fi nekk di ko wax sama njaboot bari na ci ñoo xam ne dañoo añ ci yow am na ci koo xam ne ku ma jegeel ak boo xam ne bi la yàlla nattu ñaari fan yu yàlla sekk dana ma woo ne mu ñaan kon nag koobu moom bu ñu jotee wutoon dara yëpp jotee na jotee na kon nag maa ngi bëgg baax ci kewaay bi dee sant dina gërëm ci yitte ji bu fii rek laa njëkk a dese yow dese naa ngi rek samay bokk am na boo xam ne sama sànni sama mag suñu Abdoukhar fa la ndaje keroog maa la tontu ci wax ji lam la jàppal xam naa ko bu baax ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen te lépp lu baax rek la ak yiw loolu nag mooy li dal lenn si yenn ci sëriñ si ak yenn ci politiciens sëriñ si am na si ñoo xam ne yàlla teral na leen teraanga joo xam ne bu ñu yaafu sun dañuy toog seen néeg rek duñ bëgg mu fekk leen soxla suñu amu fekk yéen itam am na ñoo xam ne yàlla teral na leen teraanga joo xam ne bu leen neexoon ñu toog seen i kër di am jàmm duñ dem ci tàngoor duñ wër nii ñooñu nag yàlla mën nañoo ànd am na wet giñ bokk wet gi mooy bëgg réew bëgg njaboot gi bëgg réew mi jëm kanam bëgg ñëpp ànd loolu nag wax dëgg yàlla sama borom boole na la si kon nag fii boo fi ñëwee ñëw nga ci sa kër ay yoon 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 am ci loo xam ne duñ ko wax ak du ma ko wax waaye yàlla xam na ko mu yàlla dara ub te mooy dogal moom rek xam mooy dogal moo man te xam ne lépp kon nag noo ngi bég bu baax ci tànk yi nga xam ne ñëw ngeen ko fii xanaa la gis bu mooy da ngeen def jël tubaab ndax da ngeen noo yëglu te tubaab ñaari bu ñu mosaan dem barab dañuy yëglu waaye teewul njaboot bi jëpp solo yi ngi fi chef de village baa ngi fi ak ñu bëri ay ngi fi ak njaboot kon nag seen tur ñoom ñëpp noo ngi lay sant bu baax di la gërëm xam naa ñi nga àndal am na ñoo xam ne yàkkamti nañ am na ci ñoo xam ne nañ guddal nga waaye man wax ji dama def li ñu naan jàng du wex du wees dama defoon amul waaye tey ji laa xam ne am jàng nga lu bari ci wàllu yërum réew ak li jëme am réew kanam ndax nu amul lu suñ tool yi yaatu yi ànd ak doo ngay nekk ci bay lu ñoppee dunde ko loolu la am kon li nga fi wax nag jëriñ la loo xam ne xamuñ ko woon te xam nañ ni liggéey yooyu njëriñ la comme nag noo yàlla mi nga xam ne dara tuubu ko moom ne la ko xamal nga yéene ko ba xamal na ko yàlla dooleel la ba bañ a yem ci wax rek
waxtu wo fi ñëw té ak sa kër jërëjëf borom bé
جارو في رم مسكت بود بجي دوغ دوغ مسكت ما شاء الله مهم يين يا خمي انا عندك بن من بن لك يلا يلا بوله كون نيم لين لين يلا بوله ملي لو بوله نك لين يلا بوله يي خمي كي لين يلا بوله لان تي ام نجا لا مام سيو مجا كون نوي سن باخ di gërëm bu baax di la sant yow ci loolu nga xam ne suñu muntaxaa bi ñu ko yónni woon te ni nga ko waxee rek ñun amuñ ci soro xëy na bi ñuy ñëw yàlla nu dimb ndax daf na wax rek nag bu ngeen demee na ngeen bu ngeen wax bañ jubóo rek ànd naa ci loolu rek la ma yëg waxul moom waxumul leen fekk man bi ma fi jóge ginnaa man dëkkuma Sénégal daanaka Gambie ngi ni fa la xamul lu xew ci réew dañ ma woo rek ma dem gis xamul lu xew ñu ko réew mi nii leen naa ma ne xamuñ ci mu dem leen daal bu ngeen demee lu ngeen wax bañ jubóo rek yàlla def na fekk ñu mel ni moom nii ñu xam lan bàyyi Touba xam la nekk fa ñu bàyyi Touba xam dina ci ñun am na seen ñu wéyal def ci jàmm lu woon loolu lu soddi kat ndax moog moo xam ñu juróo ko jëndoo ko mënu noo ko dar loo ko def na bu ko neexee ne maa lànk te doo si man ko ñoom nag defuñ te suñu bëgg lépp dañ koo def bu agsi fii ni ko suñu bëgg noonu rek la koy defee noonu la ko ñeneen kon nga loolu itam noonu ci dëgg te nga xam ne du neen waa du neen incha allah am lay sant ci dañu gërëma ci la xamal ya xamal njaboot gi itam dalaa fi sëgg loo fi bëgg bu fi nekk ay àkk jërëjëf asalaamaaleykum macha allah jërëjëf la lii kat moo suñu benn jigéen bu tudd Ngone Mbeng mooy defar lii voilà moom moo ko ñu ko jox nañ ko jox sëriñ bi ba mu barkeelu ci jërëjëf jërëjëf gis gis fii da ah إني رسول رب العالمين أي بقولي إني رسول رب العالمين